asalaamaaleykum mbokk yi na leen di ziar bu baax tey dinañ bëggoon a jàngal nan ngeen di defee seen benn par exemple nan ngeen di appliquer fichier zip. Fichier zip ni ngeen koy defee mooy par exemple jàngaloon na leen ci lan mooy fichier zip. léegi ni nga koy defee gannaaw bi boo xamante ni par exemple def nga say dossier maanaam say fichier yi nga xamante ni par exemple say nataal yi nga xamante ni moom nga denc ci benn dossier nga xamante ni benn collection fii ne li ngeen gis yëpp benn collection la waaye kenn compressé gu ko. léegi nag bu ñu ko bëggee compressé mu doon naa fichier zip te boo xoolee 1,31 méga la ngeen di gis 1,31 méga ngeen gis nii. léegi day ñëw fii partage day fekk nag ñu bës ko maanaam ñu def ko nii sélectionné ko voilà bu ñëwee daal def zippé bu ñu defee zippé ngeen xool par exemple ngeen xoolee fii 1,27 méga la te fii nii 1,31 la ndaxte bu fekkee par exemple zip bi dafay def en sorte que maanaam jëmmi kii bi jëmmi maanaam zip bi jëmmi données yi nga xam si moom la contenir ci biir mu fexe ba téye qualité bi boo ko bëggoon a génnewaat mu fexe ba def le tout pour que ni photo yi meloon ci wàllum qualité ak la ci aju lépp mu indiwaat ko boo ko indi léegi boo ko bëggee par exemple bu fekkoon da ngaa dindi dossier bi par exemple nga supprimer ko tey jii xam nga moom zip bi la am léegi boo ko bëggee génnee ci maanaam zip bii mu doon nga bëgg koo génnee mu ñëwaat ci dossier normal bi mu nekkoon da ngay def da ngay ñëw boo ñëwee nga daal di koy sélectionné nga def clic droit bës clic droit voilà bu ko defee nga daal def extraire tout voilà bu ko defee nga daal def extraire gis nga boo ko defaatee kii bi day ñëwaat. maanaam yow sa dossier day ñëwaat kon nii lañ koy defee te lii ñaare nag fi ñu koy gën a utiliser xam nga ñaare zip moom buñ ko utiliser ñaare lu si ëpp pour téye qualité bi rek maanaam fexe ba qualité bi maanaam donte dina def compression waaye taille bi mën na ko bañ a wàññi dama ko war a wàññee moom daanaka moom ñaare ku bëgg a jëm ci def lu jëm ci wàllum wàññi ay taille moom faaw maanaam nga wut yi nga xam ne par exemple lu jëm ci wàllum compression yoo xam ne dafa jëm ci wàllum ay photo wala ay vidéo nataal waaye nga utiliser beneen xeetu compression bu bokkut ak zip ak 7 zip ak yu mel noonu voilà waaye ñun ci misaal bii nga xamante ni moo la ñu jàngale moo ñu gën a amal solo donte am na ci yeneen yi nga moo xam yeneen yi moom dina wàññi sa taille dina wàññi sa taille yu mémoire ordinateur bi bu fekkee yeneen xeeti type de compression yi waaye bii moom donte dina ci wàññi as tuut daanaka du wàññi dara moom waaye daanaka donte di wàññi as tuut ci mémoire bi waaye dina fexe ba téyewaale la sa qualité bi maanaam données originales yi dëggantaan yi xibaar yi original yi dëggantaan yi mu fexe ba maanaam na mu meloon boo ko compressé tamit boo koy décompressé maanaam boo koy génnewaat fi nga xamante ni maanaam foofu ci biir zip bi maanaam dafay àndaaleeg na mu meloon dafay fexe ba na mu meloon ci njëlbeen mu melaat noonu ci boo koy génnewaat ci fichier bi kon lii lañ ne bëggoon a jàngal. Asalaamaaleykum.